gis cay calcul politique waaye it yokk gu nu yokkali cër ña féete ndaw ci wàllu politique gi bu dee li waral yéenekaay bu groupe Futurs Médias jàppee koy calcul politique mu ne mooy Fatick Ziguinchor Mbour ak Matam yi nu yokkali doole ngir wotey palug njiitu réew 2024 Sidiki Kaba ci ministère intérieur observateur ne xultu ga door na xaat Sud Quotidien moom gis ne président Macky Sall na woon fa woon dafa taamu continuité ginnaaw juróom-benni fan yi xii nii mii ni premier ministre Amadou Ba ba tey yéenekaay bi di xamle ne gouvernement combat la ak mission ngir jariñ askan wi source a ne boobu gouvernement bu bees fanweer ak juróom-ñeenti ministre ñoo ko seq ñett ña ji ñu duggoon ci 2021 ñoom ñàkk seeni poste Mamadou Talla Thiala Oulimata Sarr Sophie Gladima ñaar fukk ak benn ñu nekkoon ni ministre wéy di doon lu ni mel député Adji Mbergane Kanouté ci yéenekaay ba tey gis ne gouvernement démb bi amul beneen pexe lu may liggéeyal askan wi yéenekaay bi di réew mi gis ne kiraama gën doon xaar démb mujjul am yenn bopp yi rek la ñu gisaat l'info fellu ko ne président Macky Sall dafa bëgg a defar lu bees ci lu màgget maître Oumar Youm Thérèse Faye Birame Faye ak El Hadji Momar Samb yéenekaay bi ne kóllëre bokk na ci leen may yooyee ndoom ba ñu takkal leen démb l'info jàpp ne Modou Diagne Fada moom ak palam ngir gën a mën a contrer Thierno Lo la ñu ne moom mi jege lool Mohamed Boun Abdallah Dionne ca nekk ca Daaru Musti Daouda Dia ñu ne ngir gën a wóoral lanu am ca Fuuta Lat Diop ngir fuqartiwaat Géejawaay Direct News jàpp ne gouvernement jógal ma toog rek la ak toogal fa ma toogoon ci lu bari ak it nag ay wàcc bees yenn yi Ismaïla Madior Fall weccoog soxna Aïssata Tall Sall place Antoine Félix Diome jóge intérieur dem ca pétrole ba Sidiki Kaba wutu ko maître El Hadji Oumar Youm moom yéenekaay bi ne dugg na ci anam yu ràññiku ñu jox ko ministère des forces armées las ne ay coppite yu ndawaan la gis bokk na ci Thérèse Faye mi liberté may la mu am démb Amadou Mokhtar Cissé mi ñu delloo cëram ak mbetteel bi président Sall génne démb ci seen gis-gis muy Antoine Mbengue mi ñu dénk transport aérien leneen nit lu ca xew di Mamadou Tall ak Sophie Gladima ñaari jege ñaaley président Sall yi ñu génnee ci gouvernement bi Amadou Ba ba tey glace jàpp ne gouvernement combat la tribune ne ko déet kay gouvernement doggali sénégalais yi leneen nepp laaj bu yéenekaay bi jibal di tribune ginnaaw fuluk ñetti yoon budget 2024 bu Sénégal mooy ndax dina tax sénégalais yi yëg ko ci seeni poos ak seeni bool lu ñeel ëllëgu parti socialiste ci biir Benno Bokk Yaakaar ci source a Boubacar Baldé coordonnateur national bu initiative de réflexion et d'action socialiste IRAC ne xalaatunu raté 2024 ca Amadou Ba du seen candidat fa nu jëm mu ne mooy ci ndaje mu yaa di congrès d'investiture njeextalu weer octobre ngir tànn mbër di socialiste ngir présidentielle 2024 jamono yi mu ne ñu ngi waxtaan ak ñu mel ni candidat yenn yëgul ci wàllu socialiste yi Alioune Sarr ca la Malick Gakou Mor Faye Jean-Baptiste Diouf ak Khalifa Ababacar Sall mu jàpp ne favori yi bokk na ca Khalifa Sall ak Jean-Baptiste Sud Quotidien moom fësale ginnaaw nataalu président Sall mi laalaat démb gouvernement am nataalu Ousmane Sonko it Ousmane Sonko mi ñu ne ma ngay xaar tey nu attekat ba ca Ziguinchor di doxale ak càkkutéef gi mu fa dugaloon ngir ñu niilal dindi gi nu ko dindi ci liste électorale yi wàllum penc mi ak lu yéemee lu ñu fi nemmeeku ci wàllu sàngara si ndeke du seeni càmmiñ rek waaye jigéen ñenn ci seen bopp danoo dugg ca naan sàngara sa yéenekaay bi di réew mi ko xamle jële ko ci ndaje mu réseau national de lutte contre l'alcool RESECA doon amal jagleel ko gën a gindi journaliste yi seetlu gi di ndaw ñi léegi gën a laxasu ci sinébar ba ci jigéen ñi ci la Cheikh Diop di coordonnateur centre Jacques Chirac ba ci Thiaroye ne limab jigéen ñi naan sàngara léegi ci réew mi day gën di yokk Aliou Ba li jar na ku ci sa jigéen jugeeti marché nga wut alko test naka jekk genn pànk gi amoon na lu ci laxasu